xolal yeen patriote yi yeen lay waxal comme manam ñun manam mayu ñu ñu jam buñ señon nak réew mi dootul am manifesté buñ señon réew mi du am manifesté dañuy ne ci jam mais kon manifesté mënul ñak han yeen patriote yi yeen lay waxal bu manifesté amaté jarul ñeeni sanni ay xeer parce que xeer boko sanné bu dalé sen kaw ñom han day bonde daldi wad parce que dañuy tak ay ki yo xamni du len jarign dara yeen patriote yi ku ci nek sen kër amna force ku ci nek da ngay ibi force bo ibé force bi nga duuy ci say mbous mbous yi paquetu mbous yi ngay jënd duuy ci say mbous yu bari ba am ci lu mat ay 300 mbous naka patriote bu ne def nga xamni bo len ko sanné day toj sen kaw xet gi day xéñ sen kaw xetu ginaaw kër yi day xéñ sen kaw bu boba dinañ tal lenen waw waw bu boba xetu ginaaw kër gi bu dalé sen kaw day toj day daléni xéñaw waw sen force yi ngeen ibi duuy ci ay mbous di len ko sanné waaw ndax bu dee xeer la day dal daal di bonde du leen jariñ dara.